Iblis noonu la duggoo yàlla ne ko ci sa màggaay ak sa doole leer na ma ba leer ni ñoom ñëpp naa leen yàq ci la ko yàlla tontoo ni ko ci sama màggaay ak sama doole dinaa leen baal saa suñu ma baaloo fa la défi bi commencé ci diggante yàlla ak Iblis booba nag fekk na Adama ngi àjjana di lekk ci fruit yi di naan ci ndox mi di féexlu ndax àjjana dafa neex waaye lu mu neexoon yëpp tamit Adama dafa wéetoon da doon wax ni nan laay mën a dundee fii man kese ak délices yi yëpp ci la tëddee nelaw bi mu yeewoo mu gis benn jigéen ci côté ci la ko nee yow yaay kan man jigéen laa lan moo la fi andi yàlla moo ma sàq lan moo tax mu sàq la daf ma sàq pour ma wéetali la nga dund ci jàmm ci la malaaka yi laajee Adama ku jigéen ki nu mu tudd dañ ko bëggoon testé pour xool ba xam Adama xam na turu yëpp Adama tontu leen ni leen Awa la tudd Awa nag yàlla moo ko génne ci faaru Adama ci la Adama ak Awa nekkee àjjana di bégee di xappi di lekk ci fruit di féexlu ci la leen yàlla ne mën ngeen a profité ci lépp li ngeen bëgg àjjana lépp dagan na pour yéen ba mu des lenn kese muy lan muy garab bi bu leen ko jege yàlla terewu leen kese ñu lekk ci garab bi waaye da leen tere sax ñu bañ ko jege ba ciy lekk ci noonu mu ne leen Adama yaag Awa moytu leen keneen kii ñëw dund ak yéen kookoy seen noon bu wànni dina leen génnee àjjana Iblis dina jéem lépp pour def ko kon bu leen ko déglu Adama combat bi dina metti trop te mooy nekk sa premier xeex ci diggante moom ak yow ak sa jabar te dina jéem lépp pour nga lekk ci garab bi waaye bu ko def est-ce que Adama dina dégg lu ko yàlla wax mu bañ a lekk ci garab bi wala day daanu ci piège Iblis ba lekk ci garab bi lan mooy doon pexe Iblis pour fexe ba Adama lekk ci garab bi te Adama bu lekkee ci garab bi lan mooy xew Iblis du wax Adama mu lekk ci garab bi directement weddi yàlla déedéet waaye beneen façon lay jaar pour piéger Adama mooy ban Iblis daraan déguisé wu ci façon forme bu nekk di leen wax ni Adama yaag Awa xanaa bëggoo leen nekk ay malaaka li ñëpp bëgg xanaa xamoo leen ni boo leen lekkee ci garab bi da ngeen di nekkaat ay malaaka di jaamu yàlla ba pare gën ko jege solution bi yomb na lekk leen ci garab bi ngeen nekkaat ay malaaka xanaa yéen bëggoo leen bañ a dee continuer di dund biir àjjana ba abadan kon nag lekk leen ci garab bi te saa su Iblis mësaan na ñëw déguisé wu di wax rek Adama daaw koon déglu ndax Adama dafa gëm yàlla te daf ko déggal ci noonu ay at jàll na te Adama ak Awa jegewuñu garab bi ba tey Iblis xam ni Adama mii dafa gëm yàlla te du ko weddi ci la décidé profitoo ci gëm-gëmu Adama ci yàlla pour mun ko am nan la ci profitoo Iblis dafa commencé di waat ci yàlla naan leen barki yàlla li mu leen di wax dëgg la ci turu yàlla mi nga xamante ne kenn la wallaahi boo leen lekkee ci garab bi doo leen mës a dee da ngeen di dund ba abadan ci noonu nag ci la ko Adama commencé gëm Adama fàtte na lu mu waxoon ak yàlla te gëm na waxu Iblis ndax lan Iblis dafa waat ci turu yàlla te Adama foogul woon ni mbindeef sañ na waat ci turu yàlla fekk ni day fenn moo tax mu gëm waxu Iblis moo ko Awa topp ci ginnaawam biñ yeggee ci garab bi Iblis nekk di leen jay di leen encouragé ci la Awa jëlee benn fruit ci garab bi commencé di lekk Adama tamit jël di lekk bi ñu ñamee ci garab bi rek ci lañ commencé gis seen awra Adama daana woon gis awra wu Awa Awa tamit daana woon gis awra wu Adama waaye bi ñu lekkee ci garab bi rek ci lañ ko commencé gis comme que nag nit de nature day rus ñu gis ay awraam moo tax bi Adama gisee awra wu Awa rek daf ko sori Awa tamit sori ko ku nekk di daw sa moroom ñuy wër ay xobu garab di nëbb seen awra yi Adama di daw garab yi di ko jàpp muy jéem a rëcc ci la ko yàlla wooye ne ko Adama léegi danga may daw Adama toon ko ni ko déedéet suñu borom daw ma la sax waaye dama rus a jàkkaarloog yow ci la ko yàlla ne xanaa terewuma leen woon garab gi waxuma leen woon ni Iblis seen noonu la ci la Adama ak Awa nekkee di jooy Adama da doon wax ci biiram ca yàlla nan laa ko mën a fàttee nan laa mën a defee bàkkaar bu mel nii Adama Awa di jooy di tudd yàlla ci lañ nee yàlla tooñ nañ suñu bopp te boo ñu baalul lu baax même bu fekkee ne Adama mooy nit bu njëkk nekk tamit yonente bu njëkk ak mbindeef bu yàlla sàq ci loxoom Adama baalu na yàlla te tuub na mu ngi jooy jooy yu metti di rëccu lu mu def ci la malaaka Jibril ñëwee ci Adama nangu couronam malaaka Mikael ñëw dindi gerbe bi nekkoon ci jëwu Adama
Adama xalaat ni léeg-léeg la mbugal bi di tàmbali waaye yërmande yàlla foo ko nattu weesu na fa si la yàlla wàccee Adama ci àdduna moom ak Awa ak Iblis. yàlla wàccee na leen ci àdduna te foofu la soxor ak indi commencé si diggante Adama ak Awa benn côté ak Iblis si beneen côté kon ci àdduna la xeex bi di continuer si diggante Adama ak njabootam ak Iblis ak njabootam. Iblis am na lu mu bëggoon ndax xef na ba génnee Adama àjjana léegi Adama ak njabootam ci àdduna la ñuy dund te foofoo am soxorante yàqalaate ak yeneen yu bon. nan la Adama ak Awa di mën a dundee ci àdduna boobu nan la ñuy def ba jur ñi nekk ci àdduna bi yépp est-ce que tamit Iblis da leen di bàyyi wala day continuer di leen topp ba tey loolu la ñuy gis ci partie 4 bi di ñëw incha allah. Adama ak Awa lii moo nekkoon partie 3 bi bu fekkee neex na la bul fàtte nga aimé vidéo bi partager ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga koy am ca YouTube directement wasalaam.